ngi si jàmm. nice. nga journée bi. waaye sant Maolana bu baax. mais est-ce que sa gardien bi yaa ngi koy bàyyi xel. ci caméra yi. ci caméra yi. man nag tey liggéey bi dafa xaw a bëri quoi bàyyi ma ko xel nu mu fa demee noonu. man gën naa mais bag bi newoon ci biti fekk moo ko foofu de. même bag bi dañ ko jël. waaw mais moom lu muy def foofu noonu. moom day nelaw rek. day nelaw. sànq foofu laa ko romb muy nelaw. ah ok après kii dama gis moom parce que bëgg démb bi mu defoon na ko ah. ah mooy loolu daal. ah mais garaaw ah. patron. ça va. waaw ça va bien. yaa ngi cool. maa ngi si jàmm baax alhamdulilah. lépp jàmm. ani sama yat. non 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 bàyyil. Baal yat bi non bàyyil ma la. waaw kon bàyyi yat ma woon la. teel. sinon nice. waaw ça va alhamdulilah. naka guddi bi ba sonn. waaw non sonn ma nag. mais nag patron war ngaa saraxe de ah. war ngaa saraxe de. saraxe comme. géntal naa la gént boo xam ne si patron yow saraxel rek. pardon. da nga war a saraxe laa la wax. dégguma. saraxel. saraxe. am na gént yoo xam ne nag kenn du ko wax mais da ngay saraxe de. mais ana gardien nelaw bay gént. patron yow tamit nag man mooy loolu bëccëg gi damay xaw a sonn xamul lu mooy loolu quoi guddi gi. léegi yow su ma deew daal mais léegi garaawul. patron yow tamit. léegi man dinaa saraxe. dinaa saraxe quoi. waaw mais est-ce que xam nga ne laay saraxe. waaw. yow laay dàq. parce que yow mi doo fii patron man. waaw. bul def lu mel noonu patron. non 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 yow laay dàq non yow laay dàq. patron da nga ciy jàpp rek man xaw ma boo ma dàqee fii fa laa jëm. xool nga bagi yëpp instant bii. boo ma dàqee fa laa jëm patron jàpp si non bàyyi ma na ma touche pas non bàyyi ma.